أنبئت أن رسول الله بشرني والبشر عند رسول لله معمول أنبئت أن رسول الله بشرني والبشر عند رسول لله معمول ndigal sun borom ku la ca man moo la gën tere ya ku la ko gën a bàyyi moo la gën ndigal ya koo ca man yaa ko gën bàyyi tere ya koo ca man yaa ko gën kon nanu xam fi ngëneel nekkul fenn fudul ci jaamu yàlla ba sa borom gërëm la wa ridwanun min allahi akbaru lan wax ci alquran nanu xam ne lu waay man di am muy wilaaya gi muy lu man di doon sa borom moo la gën a kawe ndax wilaaya kenn joxu ko sa bopp sa borom moo la ko jox bu la ko joxee dalaa digal nga jaamu ko ca digal ña ànd ak yow ñu jaamu ko waaye sun borom bëggul waliyu bokkaale ko ku ko def mu nangu ko bëggul yonente ba bokkaale ko ku ko def mu nangu ko yàlla kenn képp la mu digal nu jaamu ko la mu digaloon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci bindeef yi la digal ñëpp la ma ko tere woon la tere ñëpp kon foofu la ngëneel li nekk waaye nekkul feneen nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla nanu góorgóorlu ci topp yàlla nanu góorgóorlu ci bañ a mooy yàlla na ngeen xam ne àdduna si gàtt na lool te gindi ku jafe na lool ndax ñi jàng bëri wut te kenn ñemewuleen a wax dara ku nekk yaa ngi noor fi barab defe ne nuure nga fa dara teg mooy yàlla képp nga fa nuure ndax fépp foo bokkaaleeg yàlla loo defe ne mooyoo fa yàlla mooy nga fa yàlla ndax kenn du yàlla koo seen rek jaamu yàlla la xool leen Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne fi ñu ko teg te foofa la tege te fu noona la mel nee na moom dafa tudde boppam al abdu maay jaamu yàlla ba alxadimu baya ji liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofi la Sëriñ Tuubaa ne foofi nag kenn gisut tur wu gën a suufe ak njaam loolu la doxale digganteem ak boroomam ab surga kenn gisut sa digganteeg sa morom ab surga lu ko gën a woyof sa digganteeg sa morom loolu la doxale digganteem ak rasulullah kon Sëriñ Tuubaa loo ko wax da nga ko tooñ yawmal xiyaam te dana la yey ndax moom fi mu ne fa mu teg boppam mooy maay jaamub yàlla di surga bi yonente bi foofu la teg boppam fa mu teg boppam nag bu ëllëgee ku weesu foofa loola daal yaa ko teg sa bopp waaye Sëriñ Tuubaa moom dina mucc te ku ko topp yi da nga mucc kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax toppi ko ndax lu nu defe ne ak topp la du topp gi mooy jaamu yàlla ci gannaaw Sëriñ Tuubaa digalul lenn lu dul jaamu yàlla amul lenn loo xam ne ñëw nag ci àdduna ba dellu sant na nit lu dul ak jaamu yàlla amul kenn déggul mu woote tool kenn déggul mu woote sanc kër kenn déggul mu woote dara sëñ bi moom ku ma saa ñëw fi yow mu digal demal jaamu ji yàlla lenn digalu la ko boo ko joxee alal te alal ji doyu ko mu teg ko fee du ko nangoo laal boobee nga xam ne mag ñaa ngi góorgóorlu tege ci aw yoon noonu la siibi woon lañ doon sàkkoo alal ase suñ jamono ji bu fi nekkoon du nangu benn dërëm du ko nangul kenn ba ci man mii ndax benn dërëm boo xam ne bëgg na ko ndagam jamono joojee la bañoon xaalis boobee ase ji jamono kon taalibe yi nan def ndànk nanu wattandiku lu jóg nga xëpp ko Sëñ Tuubaa te tegewoo ci ak jub nan ko baax sagalun ko kat fi ñu toll ni ngeen xam ne benn taalibe bu sagal Sëñ Tuubaa nekkul wala bëriwul nan jaamu ji yàlla te bàyyi pomi bàyyi wadd gee dal bàyyi ko sàkkal wujj ci yoonam wi du ko am wujj moo defar ñëpp moo defari taalibeem defaru njabootam kenn dimbaliwu ko jëf moo jaamu yàlla ba yàlla may ko mu defaru njabootam bu fa kenn yóbbu kenn defar ay taalibeem bu fa kenn yóbbu kenn koo seen rek la mu yor ci baaxu Sëñ Tuubaa digganteem ak borom la ko Sëriñ Tuubaa fàggale waaye ku ne ba ngay ñëw ci Sëñ Tuubaa yoroo dara fi Sëñ Tuubaa rek ka yor tedde kon Sëñ Tuubaa moom yi nees ko wéetal te wéye ay ndigalam wéetal gi nag du doon wéetal weddi yàlla wala yaasu billah wala nga bañ a topp diine sallallahu alayhi wa sallam wala yaasu billah rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maahi qururun yaati loolu lan Sëñ Tuubaa
képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga tàbbi àjjana te nanguwu laa jaamu yàlla tegewoo ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa waru waaye da nga xam ne doo tàbbi àjjana demal ci xasaay yi da nga fa fekk loolu yi kon nag sëñ bii nanu wàññi ko jox ko gëddaam bu baax a baax a baax te bàyyi lii nu nekk ku topp sa bànneex kuy tabax ku ne da nga naam dama fee fas yéene tabaxal sëñ Tuubaa te ma bañoon ko amul kenn ab tabax bëgg ko woon diglewu koon da ko daa tere te kuy tabax ku ne yaa ngi cee jiital damaa bëgg a fas yéene liggéey sëñ Tuubaa fii di ko liggéeyal ci lu mu bëggul woon lenn loo man di wut ak loo man di jàpp sëñ Tuubaa nga ciy tudd te bëggul woon loola ndax kenn gisu woon mu yëngu ci lenn lu ci yàlla kon nañu góorgóorlu lii nga xamee ne noonu war mooy jaamu yàlla bu wér te wéetal ko ndax jaamu yàlla gi tàbbi ci jàkk ak génn ci jàkk am na des na bala ngaa tàbbi ci jàkk xamal ne yàlla kenn la ku sakk ñëpp te kenn sakk ko ku gën ñëpp te kenn gënu ko ku fi yónnee ñu ko doy ba nu jàpp ñooñee jàpp ne yàlla lañu kenn ci yàlla rek la kon nanu góorgóorlu bu baax a baax jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi bàyyi wax yu bari yi lépp noo ngi ci di kër këri di dugg fee di génn fee di jaxase lépp ànd dara tegewul ci aw yoon te loolu lépp noo ko teg waaye ba mu fi nekk de lépp ci yoon la tege woon sëñ bi moom képp ku ko bëgg a xam demal laaji jëmmam nan la fi nekkee woon boo ko laajee ku ko xam da nga xam ne ci jaamu yàlla rek la nekkoon te boole wu ca dara boo bëgg a xam nam doon yare demal ci ku mu yaroon amatul nun ñi fekk nañ ca tuuti waaye ku mu yaroon kuy jaamu yàlla nga fay fekk waaye doo fa fekk kuy wut adduna li ci des bind la sëñ bi dem na ku mu yaroon dem nga njabootu boppam dem na mbind fi des te mbind mi kenn nangu wut a jàng te ki jàng bu ne sëñ Tuubaa nee na ñu ne amutuk taalibe bi xam ngeen ne waru ñëw na bu fekkee ne yàlla nangootoo koo digle yonente bi doo ko tudd sëñ Tuubaa sax àgg na ci ñemeetoo ko tudd fan la nu jëm fit yoru fit doy na man fii ma nekk ma dund ak ma dee laa yemale tey waaye naa wax dëgg bu ma dee fekk sëñ Tuubaa ma xam ne sëñ Tuubaa dana ma teerul boppam ndax dana xam ne wax naa lim bëgg ku ko wax leneen lu man di doon nag boo ko bàyyee gannaaw doo ko gis mukk ndax nekku ca loola ba nga di ko gis dëgg la yóbbu àllaaxira nag faaw mu teeru la teral la loolu moom lu ma xamal sama bopp la nan jaamu ji yàlla te bàyyi pomi ëpp na kët te lu jógit mu wér ko sëñ Tuubaa da ngeen xam ne rafetul di mooy yàlla ba noppi di ko wér mooy ga da ngeen xam ne moonu ëpp fulla de asuwaay ma sa ko nuyu di jàmmante ak moom ba yàgg mu ne ko man di sëñ bi gannaaw bu yàlla ak yonente bi wéyee mu ne ko yàlla nga ma fa fekk kooku kon xam nga ne fu yàlla nekkut yonente bi nekku fa sëñ Tuubaa nekku fa dana ñokket wacc ko ba tey mbay nanguur mu wax soxla sa man de gannaaw bu yàlla ak yonente bi wéyee mu ne ko yàlla nga ma fa fekk ne bëre wacc ko fa kuy daw looli leneen taxut ñuy wax ndax koo xam ne kii nanguwut a toog jataay bi yàlla ak yonente bi nekkut xam ngeen ne diglewul woon loolu yàlla ak yonente bi nekkul woon ci loolu yàlla ak yonente bi maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaye fii mu ne nag fii ma nekk man ba ñëwoo fi dara laa fi bañu fan wi doy na sëg naa dem tey waaye bu ma doon dem tey naa dem ci loo xam ne lii wóor na ma ne sëñ Tuubaa danaa xam ne lii la bëggoon fii képp jataay bi képp bu ma leen woon jox leen ma million ngeen génne ko jox ma million yooyu ba façon la damay yóbbu leen safara yéen ci seen bopp ndax laajewuma ko ci lu dul bakkan yéen it amewu leen ko fenn ci fu dul bakkan kon loolu lépp lu nuy lor la di leen lor amul njariñ li am njariñ mooy jaamu ji yàlla dee dem tabbi àjjana nan bëggante nan jàppante nan bennoo ci diiney lislaam bu kenn xas kenn murid ba na téye ak taalibeem bu mu dal ci benn tarixa boo man di dal sëñ Tuubaa tagg na booba tarixa boo defee ne it suufeel nga ko moom jaari na ca masaayiq yi sayiduna al jilaani wa saasaliyu ahmadu tijaani jaari na ca tarixa yooyee kon da ngaa bëgg a tuumaal ni sëñ bi ne jaar na fu woyo sëñ Tuubaa du jaar fu woyo fu mu jaar rek foofa diis na nan bàyyi wax ji te bañ koo taqalati kenn ko doon jaamu yàllaa ngoog ku wéetaloon yàllaa ngoog ku bëggoon yàllaa ngoog ku jeex takk ci sallallahu alayhi wa sallam mahabbati al muxtaar sayidana hubbil maghanima wal ahlina wal wasada foofu la sëñ Tuubaa nekk buñ ko dugal fenn liman bi hubbi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla foofu la sëñ Tuubaa nekk ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam nekkul feneen
wata sax boo ko doon léemu da nga naa dama cee fas yéene liggéey sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daa taloon yi wata mas nañoo gaare ab wata di ko jël si muy génn nit ña daw jëkkanti ci buntu ba mu ne leen topp leen foofu topp leen waaye topp leen ba ñu ne sayet mu dem ubbuntu ba ñu ko tell ne leen gees ne leen bàyyi leen ku jóg ngeen def ko buur duma buur bu ma kenn ubbile ci lii mel ne buur ubbil ko boppam dem toog sëñ Tuubaa ngoog nan ko xam te jàpp ko te doyloo ko te seet la mu bëgg nu nekk ca te di ko wut fu mu bëgg nag ku ko fa wut doo ko fa gis yéen ñi toog fii képp ku ci nekk la nga bëggut ku la ca wut doo ko fa gis du la fa gis mukk ci àdduna ase moom moomee nag ci yàlla rek la nekkoon. Xaadimul Mustafaa mii nu yaakaar it bind na ne sallallahu alayhi wa sallam rafaatal na ko ramm waaye ramm googu na ngeen xam ne du ceegee nag nga dugg ci bàmmeel ñu daal di la fay fekk daal ne kii sama taalibe tabal ko àjjana yawmal qiyaam ba ku nekk fayoonteeg say morom ba àggale ñay fayu te mënuñoo fay tooñ yàlla te am bakkaar yu lu jégg lay jógee nag ne leen ramm leen ma ci tooñkat yi ma door leen a ramm ku nekk ñaan bu dee yonent nga ñaan bu dee wàlli yu nga ñaan kemtulaay nu sa daraja toll noonu la sag may toll ca foofa kii nu àndal nag am nañu jaakaar ca moom foofee waaye leen koy am bu nu may yàlla bu nu defe ne dañuy def li nu neex rek nu nekk ca te bu nu faatoo sëñ bi daal di nuy gàttandu daal di nuy yóbbu àjjana loolee bu nu ko jàpp mukk ndaxte ku nekk yaa ngeeg sa xaalis denc ko te fi mu ne buñ la tuddee sëriñ bi mën ngaa daañu daj garab bee waaye ñu tudd la sëriñ bi nga dem génne sa alal joxe nag jafe na lool kon nag nanu xamee ne am bari na ci loo xam ne sun borom dana xam ne kee la may def tegewul ci yoon sëñ bi nga koy defali dana xam ne tegewoo ci yoon waaye la nga bëgg ku la ko laaj ngir jëmmi sëñ bi gis te ak gàntal wala tuuti nga cay joxe ngir la nga ko bëgg kon nag loolu lépp firiwut ne nit ki gëm na nit ki li mu gëm mooy topp sëriñ bi roy ko ci diiney lislaam lam nu digal ci diiney lislaam nu def ko te nee na wala si mooman laa yasaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida yéen taalibe yi na ngeen di taxoo kuy jaamu yàlla te di leen digal ngeen jaamu yàlla di leen wooy ci jubug sun borom boo demee ci tasawadu sixaar da nga fekk sëriñ bi wax ko fa loolee kon ndigal laa ngoo gi bàyyi ko ci sëriñ Tuuba bàyyi ko ci Saaliwu Ture na ngeen xam looli bëgg naa it kàddu yii ma leen di wax waxtu ñu naa moo ñemee wax lii sallallahu alayhi wa sallam nee na qulil xaq walaw kaana murran waxal dëgg wala nga noppi am di sallallahu alayhi wa sallam dafa wax loolee kon na ngeen xam ne fii nu toll dellu ci nit ñi wax leen lii dëgg dafa jot ci nun jullit yëpp ku ne la nga xam ci dëgg wax ko sa moroom te bañ rekk di tañaxu di dem defe ne tabax bu rëy ak wilaaya la defe ne wata bu rafet ak wilaaya la defe ne mbubb mu rafet ak wilaaya la tubaab yéenu ko ëppale te bëriwuñu ak wilaaya lépp loo xam ne boo ca duggee gis ab tubaab nekk ca la nga tane ab tubaab bëriwut kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla te tege ci yoon te bëggante te jàppante te bennoo ci diiney lislaam nun ñëpp nanu maase nekk ca looli mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuuba mooy xemmem te fi Sëriñ Tuuba nun ñëpp nanu maase nekk ca loolee te bañ a nekk ci leneen tàppante ay posa togg yu bari yi fu ne nit di fa jaaxari dugg bi damay liggéeyal Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba tabax la gënoon a bañ te koo seen ma mi tabax ma nga naa dama fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba anamu léegi mu am téeméeri at daanaka ban ko gëjee gis kookee te ba mu fi nekk nanguwul woon tabax kon tabax gi ngay def waxal dëgg rek sa bopp ngay defaloo Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ku koy defal day jaamu ji yàlla lan sant nu leneen ca la nekkoon ñun ñëpp xam na ne fekke wuñ ko waaye ñëpp dégg na lam nekke woon ci jaamu yàlla gis nañu it taalibe yi ko toppoon te nangu woon nam leen defare woon boo fa masaa dem kuy jaamu yàlla rek nga ko fay fekk te it adduna du nekk itteem ni adduna nekkee noonu suñu itte ji njobootug boppam gi Cheikh Saliou moom lañ ci mujj a gis ñoom ñëpp dañ doon jaamu ji yàlla war ngeen a xam ne bu fo rek boo déggoonte ne nit sañ na koo def doomi Sëriñ Tuuba fo te jenn doomam yenu fekke kenn foofu ci woon ñëpp a ngay jaamu yàlla te ñoo gën a jege seen baay xanaa balaa ramm kenn ramm ak njobootam te doole jooje sun borom may na ko waaye teewul njobootam googee dañ doon jaamu yàlla gu wér kon taalibe yi na bu nu nax sunu bopp nan jaamu ji yàlla jaamu gu wér tey toppee itam néew ma leen bàyyi leen taalibe gi la sëñ bi bëgg dafa nekkul ci ay kër la sëñ bëgg dafa nekkul ci xaalis la sëñ bi bëgg dafa nekkul ci wata sëñ bi lam bëgg mooy koy jaamu yàlla
mooy koy jaamu yàlla mooy koy jaamu yàlla يغبطنا من قبلنا يا سلسلة المستقيم قبلنا هدى به يغبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا